waaye ba mu laataa dem ndax taalibe li koy yeew ci sëriñam mooy wóolu ko dallani allahu ala muhammadin wa qaadani muhammadun li samati suñu borom bi subhanahu wa taala bi ma ko jógee wuti ko dafa ni ma bala nga egsi man fokk nga am sëriñ tànnal ma muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mu jàpp ci sama loxo yóbbu ma ci yàlla kon taalibe su wóoloo sëriñam bëgg sëriñam ndax ñaari buum yooyu rek a koy yeew ci sëriñ bi muy jógee Mbàkke Baari te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko imshi laa yaxsha darar jógal dem te bul ragal benn lor bëgg na yonent bi waaye wóolu na yonent bi xam na ni kon yoon wi benn lor du ko ci fekk bi muy jógee Ndar xam na ni it mi ngi liggéey te day dellu si rek ndax Alaaji Ëmma Njaay maa bee bi mu bindee asiru maa labraar yi jël ko teg ko ci loxoom bëy yu jëkkee la ko jox daal ni ko nag yaa may seede ba may jógee ba may dellu si doo fi dee mukk doo fi faat ndax yaa may seede ba mu ñëwee la jël ba si bay dee seede teg ci loxoom nga xam ni kooku kon fa mu jëm xam na ko bi mu egsee Ndakaaru ak koor gi jotu koo sax dog nag faf ñu yabal ndaw mu ñëw jëlee ko fi nga xam ni fa la daloon nar faa dog kooram indi ko ci néeg boobu ñuy wax ba la fa xew fa ràbb ya ko fa jam ak loolu yi lépp waxtaane nañ ko ba tàyyi matul ñu si dellu si li ñuy bëgg a xam daal mooy suñu borom bi subhanahu wa taala dafa amee ay magasinam magasin yooyu dafa am ay caabi yooyu ki mu koy teg ci loxoom ngir mu séddale ko mbindeef yi ku mu wóolu lay doon te ki mu wóolu mooy Cheikh Ahmadou Bamba nazaani min al waral baaxil xadim allamahu bi annani al abdul xadim loolu la wax kon magasin yooyu nga xam ni caabi yi lay teg ci loxoom ngir mu xettali mbindeef yi ndax amu ci soxla asaluka al jannata bil muxtaari liman yaluuzu biya zastitaari la Cheikh Ahmadou Bamba wax yow kat sama borom dama lay ñaan àjjana mel na dañ ni ko looy doy àjjana mu ni liman yaluuzu biya àjjana li ma koy doy mooy képp koo xam ne wéeru nga ci man askanoo nga ci man nga jël ko àjjana ja jox ko waaye moom soxlawul àjjana damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaanallaahi kon ku nekk xam na ni àjjana Cheikh al Xadim mooy yàlla ci boppam lii may wax moom su ngeen déggee kase di sëñ saa waxtaane na ko ba tey dañuy jottali rek nag koo xam ni kon sa dund sunu borom bi jël na sa dund def jaxase ko dundam ba yàlla ci boppam mooy sa ajjana ba suñ la ca jële woon dugal la ajjana dafay mel na ku nu jógee jëlee ajjana yóbbu ko safara kon li muy laaj ak la muy wut yëpp taalibe yi doo nga tax mu wuti ko kon kooku ñu sànni ci géej gi ngir defa ni dañu koy tumurankeel man yulqini fil bahri rawma xurbati fa zaadani min al ilahi xurbati moo ko waxal boppam ñi ma jër nii xër ci géej gi defa ni dañ may tumurankeel xamuñu ni woon dañ may gën a jegeel yàlla rek kon ba mu demee suñu borom bi jël mboole seen magasin yépp caabi ya teg ko ci loxoom mu am fa naajaaniyal munzilu bil qur'ani hatta gadawtu mawrida zaman muy wax ji gën a rëy daanaka ci li nga xam ni ñun taalibe yi mën nañ koo dégg mooy lan bi mu demee géej la sunu borom bi subhanahu wa taala déeyaaleeg moom ci alxuraan ni ko yaay naan waayu képp ku mar waaw réew mu bekkoor kenn amuloo naan ba picc yi daanu ndax mar nit jóg ni suñu borom bi subhanahu wa taala takkal na ma garaat gu day na képp ku ma joxul ndox doo naan ku fa mar rey yaa rey sa bopp ku fa mar rey yaa rey sa bopp te li tax nag mu naan mawridu zamaan man maay naan waaye képp ku mar wane boppam taxul li tax mooy su ko waxul ku mar rey keroog yomal xiyaam soo lay ak moom yay ko loolu tax bu woote ni maa yore ndox mi kon dikk leen moo tax mag ñi daan wax ni Cheikh Ahmadou Bamba teen la boo xam ne ku ci rootul bëccëg it root ca guddi ndax soo ca rootul doo naan sëñ Tuuba radiyallahu anhu dafa nitu yàlla ku mag
muy Cheikh Madou Kabir ca Louga radiyallahu anhu. mag ñi danoo dajaloo ca Louga dikk di ko ñun dey danoo bëgg sa mag ju baax ja nga xamal lu ci moom lenn ndax diggante bi su amee ku ko fi xam rek yow lay doon. mun leen mas ngeen dem Ndara mag ñi ni ko waaw waaw ba tàyyi mas nanoo dem Ndar. mu ni leen waaw Ndar daañu bale seen kër yaa ñu ni ko waaw waaw. mu ni seen xar yu deeyee fu ñu koy yóbbu ñu ni ko moog mbalit ba yëpp ca géej gi la koy sànni ci. mu ni leen waaw géej gi su ngeen demee daa ngeen ca fekk mbalit maag xar ya ñu ni déedéet seey na ci biir. mu ni ban ca seeyee ndax tax na géej gi yàqu ñu ni ko déedéet. mu ni sama mag ju baax jàngoo kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba. géej la boo xam ni dara mënu koo yàq te lu ca dugg mu seeyal ko moo tax taalibe yi nga ciy fekk lu ne nag te Sëriñ Tuubaa lu mu manul amul lu mu manul amul lu mu manul amul ndax suñu borom bi subhaanahu wa taala day maye day jaay li muy maye li muy jaay Cheikhul Khadim jënd na ko li muy maye may na ko kon ñépp xaj nañ ci. léegi li ci des kay mooy xéewal gu toll noonu nan lañ koy delloo njukkal nan lañu koy sante. sëñ Abdou Khadar Mbacké radiyallahu anhu taalibe yi dañu jóge fii màggal dem siyaare ko ni ko sëriñ bi day doonu fi jaaroon ngir bëgg laa sant soog a dem. mu ñaanal leen ba ñuy bëgg a dem mu ni dellu si leen kaay ma wan leen nu sëriñ di sant nu taalibe di sant sëriñam. ñu ni ko ah Mbacké loolu de suñ ko xamee jël. mun leen taalibe ni muy sant sëriñam mooy ku ko seen muy ñëw su egsee rek doy la ku ko seen muy ñëw su egsee rek war naa xam ni kii sëriñam ku mucc ayib la sëriñam ku mucc ayib la moom la sëriñ bi wax léegi. lu tax mooy li sëñ Fallu waxoon radiyallahu anhu ndax dara soo ci bokkee daanaka ku la xas na la nga bokk. sëñ Fallou radiyallahu anhu dafa xëy benn fii ci Touba gii dajale fare yépp ñu dajaloo mu ni leen yéen waa dëkk bi de dafa amul ma leen di bëgg a dénk mooy nit dana jóge ca biti jëm si ci dëkk bi am tubéy ju mu daan sol wacc ko ca kër ga ngir jëm si gi mu jëm si ci dëkk bi su egsee ci dëkk bi nag fekk waa dëkk bi sol tubéy joojale ëllëg bés buy dellu si du fa wacc tubéy ja mu ni leen moo tax waa dëkk bi dañoo war a nekk ay seetu ba muy wax waa dëkk bi ñun ñi fi dëkkul lay wax murit kay dëkkul feneen fu dul Touba rek murit Touba dong la dëkk kon Touba googu nga xam ni fa la murit dëkk ñu fiy màggale Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu Sëriñ Touba ñaanoon borom bi subhaanahu wa taala xamal taalibe yi ni lii may ñaan sunu borom yàlla ni ñaan leen ma may leen ñaan di farata waaye li ma koy ñaan may na ma ko juróom-ñaar fukki junni at ñuy soog a bind mbindee fi juróom-ñaar fukki junni at ñuy soog a bind mbindee fi kon sëñ Tuubaa lu mu ñaan yàlla ba lu mu mën a doon suñu borom bi jox na ko ba pare mu koy soog a ñaan ngir yàlla ko sant moo ni ñaan leen ma may leen ajaabani rahmaanu tablal xalqi sab'ina alfa sana bil haqq juróom-ñaar fukki junni at ñuy soog a bind mbindeef yi suñu borom mi nangul na ma lépp lu ma koy ñaan lan la ñaan ci dëkk bii nga xam ne ci la ñuy màggale tey waxfir li kulli man biha qad sakana képp ku dëkk ci dëkk bi tey jii nga nekk ci màggal gi sëñ Tuubaa dugal na la ci ñaanam gi wali lazi laha li xayrin rakina ak képp ku fi ñëw te wut si woo fi lu dul yiw rek suñu bor Cheikh Al Khadim nee na suñu borom bi jéggalal ma ñooñu ñépp kon loolu rek boobu bëy rek jaroon na ku nekk ñëw tey Touba gi wa maskani sallim waaye ba mu ko laataa wax Cheikh sunu borom bi subhaanahu wa taala fekk na mu jël lépp jox yàlla jël lépp jox Cheikh Ahmadou Bamba loolu lu fi indi
Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa jël léppam jox yàlla, yàlla jël lépp jox ko. nafsi la wax wa diini suma ahli wal walad wa maskani laka wadiatun abad. suñu borom bi subhaanahu wa taala jox naa la sama bopp, boppam la jëkk a joxe. wa diini jël diineem jox yàlla. summa la wax di taraaxi summa ba loolu wéyee nag suma ahli wal walad. ahli la wax samay ñoñ ñun ñëpp ñu nekk ci biir, wal walad di soog a indi doom yi. moo tax dañ ko doon waxtaane sànq bi Cheikh Al Khadim radiyallahu anhu dajalee mbokk yi, dajale taalibe yi, daldi ni mbokkam yi, daldi ni taalibe yi na ngeen ma wattu ci sama mbokk yi ndax amuñu lu dul man. wàññeeku ci mbokk yi ni leen na ngeen ma wacc sama taalibe yi ndax awma lu dul ñoom. sëñ Fallou Mbacké dafa jóge ca mbokk ya dem ca taalibe ga. nga xam ni kon li muy wane ni ñoom ñëpp li ko doole ci sëñ Cheikh Mouhamadou Moustapha ba sëñ Saliou mu fi jóge ku ci nekk jël nga taalibe ga, jël nga mbokk ga jaay ko jënde ko taalibe. ndax ci taalibe gi dong la ñuy jariñoo nag. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dajale woon ay mbokkam askanam yépp ni leen keroog yemal xiyaam nag bu fi nit di ñëw di indi seeni jëf ak seeni liggéey ngeen may indil ay mbiri askan. yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko mbokk ya. sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ni woon sunu boroom it ci dëkkam bii nga xam ni ñaan na xéewal gu nekk mu dikk fi. ni woon sunu borom bi wa maskani sallim minal fujjaari. xamoon na ni xéewal fu mu dem ndax fujjaar mooy saay-saayu yéeféer bokkul ak faasiq bi nga xam ni mooy saay-saayu jullit. wam nun alal ahli bi maa in jaari. li ma waxoon ni li am solo mooy ñaan gu nangu rek. ñaan gi bi ko Sëriñ Tuubaa di ñaan benn yoon lañ ko mas a dégg, mooy ñaan nga Ibrahima alayhi salaam ñaanoon ca Makka ba mu jëlee soxnaam Aajara jël doomam Ismaila muy liir mu ñëw ci ndigalu yàlla ñëw ba ci xuru Makka foo xam ni dara nekku fa, dara du fa sax, amul ndox amul pepp, dara nekku fa. mu wàcce leen fa muusu dox ak muusu tàndarma kese ci ndigalu yàlla. soxna si ni ko waaw koo ku la di nga indi nu fii mu ni ko sama borom, koo nu fii bàyyil mu ni ko yàlla. mu ni ko kon nag ki nga nu bàyyil doy na ku nuy dégg. ñaan googu Ibrahima ñaanoon suñu borom bi subhaanahu wa taala ni ko man kat li ma bëgg mooy man kat indi naa sama njaboot ci foo xam ni dara du fa sax. loolu la ko wax li yuqiimu salaat fajal afidatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqu min asamaraati laallahum yashkuruuna. xoolal rek ñaan gu réy googu Ibrahima ñaanoon. ñëw ci xuru dara nekkul mu ni sama borom man kat sama njaboot gi indi naa leen fi lu tax li yuqiimu salaata. ca sëriñ Modou Moustapha ba ci sëñ Saliou ku ci nekk sa doole jëpp defee ko ci jumaa ji. Ibrahima la mu amoon ak la Ismaïla amoon yépp def nañ ko ci jumaa sunu borom bi muy kaaba gi. la ñu amoon yépp ci kaaba gi lañ ko def. ku dem Màkk ba gis nañu ko def nga xam ni ñaan rekk a wóor, leneen wóorul. sëñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu ñaanee sunu borom ba mu defal ko Tuubaa ak li ci nekk yépp, te bi mu fii ñëw ku nekk xam na ni ay saawoy nag ak sew ndey pël doog nga la fi fekku fi leneen. naan sunu borom bi wam nun alal ahli bi maa in jaari. nda nga xéewale képp ku dëkk Tuubaa ndox muy walangaan di yol ba mel na dex te dara nekku fi nag dara. ku nekk gis nañ say jiitu